daaray Cheikh Bachirou Mbacké Istixaam waaw moom sëriñ Ahmad Mbacké moom sëriñ Moustapha Massamba fii mooy daara ji waaw man at mu jot nag dama fi ñëw Daaru Karim màggal si ñëw naa fi lu ko jiitu sax nga xam ne moom daw ko màggale fii booba ba nga ko doon màggal fee ca kër bàyyam waaye ren moom fii daal ko màggale mel ne ci daara ji damaa jóge nii sama kër Daaru Boko dem Daaru Musti siyaare ji jikki fii Daaru Karim di màggal si sama doom nag dafay nekk dafi jàng waaw fu ñuy wax Cheikh Abdou Mbacké di sëtub sëñ Mamour moom sëñ Muntaxa moom moo joxoon yaayam waaye juróom naa ko soxna Xadi Mbacké wàcc na ba mu ngi toppaat waaw ma fasanteeg moom kuréel nag muy ñëw sama kër ca tool yi Daaru Boko moom Cheikh Bass mi waaw di fa jógee di dem tool yi bàyyee mi fi ñuy wax sange foo xam ne ay daara sëñ Moustapha Massamba la moo fa amoon ay tool waaw bàyyam nag doon jàmbaar lool maamam sëñ Moustapha waaw kenn naw ci njàmbaar ga ak ca bëgg ga Cheikh Massamba ak doxin ba ci yoonu murit waaw leen ci roy daal bu baax nag moom maa ngi tudd Cheikh Faty Dieng doomi sëñ Cheikh Dieng Boko Daaru Boko taalibu Sëriñ Bachir waaw ñaan bu baax Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk xalifa Cheikh Ahmadul Xadim suñu borom saxal ko fi yàggal ko fi yàgg ci ginnaawam barke Sëriñ Bachir ñaanal sëñ Mamour mi nga xam ne moo fi nekk tey di xalifa sëñ Massamba suñu borom bàyyi ko fi yàgg lool ndax maa ngi fàttaliku at moo xam ne muy jaay gerte sama baay te Daaru Boko at mooma lay dem penku di Makka naan sama baay te dama bëgg nga waaj ñu ànd màggali ñu ànd dem siyaare ji Makka sama baay ne ko paasaale ma ba ma paasaale ñu ànd at mooma gerteem nga doo ngay ko doon béyee ñu wax suuf soo xam ne sëñ Moustapha Bassir moo ko dogaloon fa lañ ko béyoon ñu jaay si ko sama baay at moom maa ko doon tàngalal attaay ja dañ ko doon tàngalal ci nekk sama baay maa ko doon tàngalal waaw loolu nag mooy indi li nga xam ne moom daal mooy taxawaay bi ak doxin fii waaw ñu ñaan fi mu gën koo saxal nag gën a dëgër gën a yaatu gën a yàgg noonu njaboot gi yëpp ak mboolem képp ku ko yéene waaw ñaan su moom defal na fi tawfeex ak taysiir barke bi Cheikh Bachir ma sëñ Samba baax na jërëjëf sama xol sedd na kàddu yi xam naa xam-xam bi bëriwul waaye yéene ji nag moom dana tax bu nu xamutoon waxoon du leen jéem a wax rek waaw jërëjëf المناحي تدله من جملة الشغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني علما وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربا لتجد كل ما نافعا واجعل حياتي من سقاء مانعا ازد لي الأسرار والقوامدا يا خير من كسب سرا قامدا ليجمعا جميعا ما تفرق لدى خط من القيد وصفق لدى لينقض لدى تفكر أعظم يا ربا بكن والتعظما قلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وسمع آياتي هب لي كوني بالسم كل ما يتوب ولي سوائر أبنا القيوب بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما هذه التحفة المتدرحين في توسل بأسماء المفضلين الحمد لله وصلنا أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي هذا وإن اليوم توسلي له بأسماء سوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نسم هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم لغفر ذنوبي واغفر عظيما وكن بموسى وبجاعير
إذا وقيني دنيا وأخرى بوسا وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا قد سحب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق وجد لي من الإخلاص والتوفيق بحق حسمان أخي النورين وبعلي والد بسبتين هب لي في دنيا مع أخرايا النور والعلو والمذايا بحق طلعت وبالسن وكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمزة عني في كل باس بحرمة الحسن والحسين وجد لي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم طاهر إذا بسواهر مع ضمائر بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي بسر وتكريما بجاه فاطمة أرض النفس عن كل ما يجرني لعبسي وبرقية وزينب اكفني ترد والإجابة كل ثمني وأمنا دنيا وقرى بالكرام بأم كلثوم وجنب النقام بأوصي بن عامر وهرمي وحق مسروق تقبل كلمي وبربي وجاه أسودي هب لي استقامة وقم أودي بهار بن عابد الرحمن وبأبي مسلمة القولاني جد لي بالغفران والسعادة والعلم والعرب والحبادة بالحسن بسري أبي الورى وللصلاح من أواي وبالبدا وبأبي هريرة وببلاه وبسعيب رب جد لي بالنوال وضاع تقبل وصفني من دائه سرا وجاء بذائب أبي درائي بحرمة المقداد ثم خارجي وبالصبير أولي مقاصدي وبأمير المؤمنين أمراء قني مكرا سقا وقررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان الدين بحق سعد وبحق عروة زدني يتمسك منا زينب سين ما سار مني وما بدن واجعلني وسرر بمالك وسفين وأبي عنفة وأحمد المسلم بجاه جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاه ميكائيل ابن نعمة ونفيج مثل قيس كرما بجاه إسرافيل حبل أسماء Baol TV International li tax ngeen war ko taamu mani ay actualité yu explosive fi la fekk baax c'est la révolution dans l'information ngeen koy am en temps réel bu ngeen bëggatee am lu leer si wàllu politique information yu nu saytu xool ko xoolaat ko Baol gaaw doon membre si Baol TV International ak sa télé si poste da ngay am lépp en temps réel